Bawol Bawol bokk ci tund yi gën a ràññeeku ci Sénégal mook Kajoor ak Siin ak Saalum ak Jolof di tund yoo xamante ni Kajoor tund la wow ndameel moo ko daa yilif ndomb ak tànk ga ndomb ak ndameel la. Bawol ka koy yilif teeñ lañ ko daan wooyee. Bu dee Siin walla Saalum walla Jolof ay buur lañu daan am, buur Siin buur Saalum ak buur ba Jolof. lu jiitu yooyu di am nag buur ba Jolof rek moo fi nekkoon yilif tund yooyu yépp tund wu ci nekk ka ko fa nekkal laman lañ ko daan woowe. Déthié Fo Ndiogou moo doon laman Kajoor. jafe-jafe yu mu amoon ak buur ba Jolof doomam Amari Ngoone Sobel demaloon ko Jolof. ba mu demee buur ba Jolof nungu ko woon a gis li tubaab di wax recevoir mu fippu moog ña mu àndaloon ndax at mu jot laman Kajoor moo daal yónnee suufus beeñ su rafet si buur ba Jolof bu ko defee ñu tasaare ko ca pale ba di kër buur ba. bi nga xamante ni laman Kajoor toog na at yu bari yóbbuwul suuf soosu nag ba buur ba Jolof mer ba ko doomam Amari Ngoone Sobel ne boo ma booleeg ay ajoor man ma yóbbu suuf si mu boole ko juróom-ñaar téeméeri ayoor ñu sëf seeni saakuy suuf ngir yóbbul ko buur ba Jolof. ba ñu demee ba barab bu ñuy wax dënk yi ñu gis fa ñuy wax garabu kel kenn ku ci nekk dagg ca lu tolloo ko gopp sot ko ba mu ñëw ñu di ko wooye jaag kenn ku ne suul saw jaag ci suuf. ba ñu demee buur ba Jolof nanguwulee na gis ñu toog fa bis ba del si di yëglu ci la Amari Ngoone Sobel joxe ndigal ni nañu bënn saako yi tuur suuf si te dem man dootuma wax ak buur boo xamante ni nanguwumaa gis. ba ñu defee loolu di dem ci la ñu tëgg ñu wax ko buur ñu daal di tëgg ndëndum xare ba. buur takk ab xarem ngir dabi Amari Ngoone Sobel. ba ñu leen di jot fekk ña ngay tolloog dënk ga ñu suuloon seen ngànnaay yooyu di jaag ya kenn ku ci nekk sulli saw jaag ñu xeex ak buur ba Jolof ba rey ko. moom Amari Ngoone Sobel mu yónnee ci baayam Déthié Fo Ndiogou ni ko yat wi nu boole woon ak Jolof kat damm naa ko. loolu moo indi turu dammeel. mu daal di bàyyi ko foofa dem ba dëkk bu ñuy wax Kantar ci wetu Sagata mu toog fa. baayam wax Kajoor ni leen ku fi yor aw nag gétt na tànn xàbboon ba ca gën a rëy yëkk wa ca gën a rëy indil ma ko ndax day waaja li wax feet defal mbumbaay doomam jooju nga xamante ni mooy jëf-jëf ju rëy jooju. ba ñu dajale nag ya nag ba nag ya bari mu ñëw di wër nag ya am ci nag wu tiit di daw tiga ba ñu takkoon ak buum takk ko ca béjjén ya dal Déthié Fo Ndiogou ci bopp mu daal di daanu
dal di faatu moom juróom-benni fan dong la doon dammeel. bi ñu waxee Amari Ngoone Sobel ni ko sa bàyyi faatu na ci la bàyyi ko Kantar ñëw Paaleen Dédd ñu dëj baayam. amoon na doomi baayam yu bëggoon a falu waaye waa Kajoor ñoom ñoo taxaw ni moom mii nga xamante ni moo damm yat wi nu lëkkale woon ak buur ba Jolof daal moom la ñuy def dammeel ñu daal di koy fal mu doon dammeel. am na ñuy wax naan moo njëkk a doon dammeel waaye baayam Déthié Fo Ndiogou moo njëkk a doon dammeel ci 1549 waaye juróom-benni fan la ko doon. moom Amari Ngoone Sobel nag bi mu faloo doon dammeel ñetti fan lañ ca teg rek nijaayam Ñoxor Njaay mi nga xamante ni moo doon teeñ ca Bawol dal di faatu mu bàyyi ko Kajoor dem ci faatu nijaayam jooju ànd ko xareem waaye demul ngir xeexi. ba mu demee ba dëj ba jeexee waa Bawol ñoo ko def teeñ kon moom moo njëkk a doon dammeel ca Kajoor di teeñ ca Bawol ndax yaari ndombay tànk yooyu am na ci dammeel yi ñu doon dammeel teeñ du ñëpp. moom mi nag waa Bawol la ko tànn jox ko ndomba googu waaye am na ci ñoo xamante ni seen bunti fetal moo leen ko may dañuy doon dammeel ca Kajoor ñëw songu Bawol bom teeñ ba dal di nungu ndomb ak tànk ga doon dammeel teeñ. kon loolu wéy na ba ci 1882 ou 1883 ci Yacine Fall bi tubaab yi xeex Lat Joor li ñu xaatibante woon ak moom bokkoon na ca ni ko léegi dammeel Kajoor lay yem teeñ Bawol lay bàyyi ko dënnu ca ñëw ca kanam ngir leeral ko waaye daal tund wi di Bawol tund la wu bari mboor ndax da doon tund wu am solo ci tundi Sénégal yi ñuy wooye léegi ay région. kon Bawol googu bokk na ci seen mboor njaayum jaam siiwoon na fa lool ñu jëf ci jëf yoo xamante ni bi itam te ñu ko doon jëf àndoon ko ak notaakoon yi fi nekkoon di tubaab yi moom itam bëgg nañ cee ñëw leeral ko ndax day lu yàgg Bawol njaayum jaam moomu moo jur li xewoon Thiès ci weeru avril 1904 diggante Jéeri Jor Ndeela ak Henri Chatan ak Serigne Dieye mbirum jaayum jaam moo indi woon faatu Henri Chatan googu moom nag di Henri Chatan dana feeñ ci biir baayam doonoon na ministre des colonies waaye li ñuy wax ni nga xeeb aw xal mu lakk sa dagga am na ay journaliste taskati xibaar ak benn sénateur bu ñu doon wax Isaac nga xamante ni Guadeloupe di dun yooyu nit ñi ñuul nekk te France yilif leen toll woon na jamono
ñi xamal tubaab yi ni leen ña leen nekkal Sénégal ña ngay lëkkaloog nit ñi ñuul ña ñu takkal ndombay tànk di jàpp ay nit di leen def ay jaam. Ministre boobu doon Satan di ca jéem a teg tànkam di ko nëbb, waaye loolee moo law ba ñu faat ca doomam ci Thiès. Bawol nag ndomb ak tànk googu ko daa yilif di teeñ, mën nañoo wax ni fukkeelu dameel ak ñeent doon dameel Lat Sukaabe Fall wala Latir Sukaabe Fall te falu woon dameel ci atum 1697. moom mooy ki nga xamante ni bii li tubaab di wax coup d'état moo ko njëkk a def, ndax bi nga xamante ni bii teeñ biñ daan wax ci Yaasin nag day tur wu yàgg Bawol bari teeñ ñu ko tudd, waaye ci Yaasin mu mag mii doon teeñ ca Bawol bi mu faatoo, doomam ji ñu doon wax Biram Koddu nga xam ni yaayam ab dorobe la buñ doon wooye Koddu Njaay, moom moo wuutu baayam ngir doon teeñ ca Bawol. waaye lu jiitu muy wuutu baayam ay xeex yu bare bari daf caa am ngir bëgg doon teeñ. xeex yooyu nag mu jëli ci ay gaañu yoo xamante ni tax na ndomb ak tànku teeñ googu mënu ko woon a yor ndax gaañoom yooyu. mu am nag doomi baayam ñu doon wax Lat Sukaabe, doon ku yeewu ku lefo kook Biram Koddu gisoon na ni déggal na ko wala nuru woon na ni déggal na ko, mu daal di koy dénk ndomb ak tànk googu di teeñ mu yoral ko ndax mënu ko woon a doon ndax gaañoom yooyu. moom Biram Koddu bi mu wéree nag bëgg a jot ndomb ak tànk googu di teeñ gi mu dégg ko doomi baayam Lat Sukaabe, Lat Sukaabe doonoon koo xamante ni bi mu wuutoo Biram Koddu ci teeñ gi ñu mu doon doxale neexoon na waa Bawol ba waa Bawol ni ko daal ndomb ak tànk gi moom bu Biram Koddu wéree itam bul ko delloo. loolu moo tax li Biram Koddu wéree laaj ko ndomb ak tànk gi Lat Sukaabe lànk. ba mu ko waxee sax naroon na koo joxe ndax Bawol yi ko doon wax ni ko bul ko delloo dégluwu leen woon, waaye mu toog ab diir ñu daal ndagam dañ ma dénkoon ndomb ak tànk yi te ñi ma yilifoon ni ma bu ko delloo léegi sax daal dootuma ko delloo. loolu moo tax ci Biram Koddu wéree laaj ko li mu ko dénkoon te mooy ndomb ak tànk yi, Lat Sukaabe gàntal ni ko du ko delloo. loolu waral na Biram Koddu xeex ak
Lat Sukaabe ci xeex boobu ñu doon wooye combat de Bitu, xeexu Bitu, ñu xeex yu metti ba Biram Kodd mi doon laaju ndombaam faatu ca ak rakkam Masamba Kodd. ba ñu faatu nag Lat Sukaabe waa Bawol daal di koy fal mu doon teeñ. kon ab teeñ a ngi noonu boo xamante ni bii bunti fetalam moo tax mu falu doon teeñ ci Bawol. moom Latir Sukaabe Fall wala Lat Sukaabe bi ñu ko falee mu doon teeñ, bi nga xamante ni dameel bi nekkoon Kajoor di dee ca raw ak silmaxa da koo dab mu gumba, ci la waa Kajoor woo Lat Sukaabe dal di koy def dameel mu wuutu dee calaw mi doon fukkeelu dameel bu Kajoor ak ñett te toogoon ci ndameel gi ci atum 1693. kon ñeenti at la doon dameel. 1697 waa Kajoor woo teeñ Lat Sukaabe def ko dameel. kon moom gannaaw Amari Ngoone Sobel moom Lat Sukaabe wala Latir Sukaabe moom mooy ñaareelu dameel teeñ, waaye moom teeñ la njëkk a doon doog a doon dameel. kon ñaari ndomba yi di dameel ak teeñ te nekkoon ci diggante Kajoor ak Bawol noonu yi la daan doxe. loolu yi nag bi ñu ko wéyalee muy doxe noonu ba Lat Joor jot ci ndameelu Kajoor gi moom it doonoon dameel teeñ ci atum 1879 moom Lat Joor xaatibante nag tubaab yi li ñuy wax ab convention ngir raay bi bàyyi ko Ndakaaru jaar Kajoor dem Ndar ci fukki fan ci weeru septembre 1879 ci la gouverneur yebal Boyel Mokhtar mu ñëw kër Amadou Yàlla mook Lat Joor ñu xaatibante la ñuy xaatibante ci Lat Joor nungul leen loolu ñu bëgg muy raay bi. ba ñu bindee convention ba Boyel Mokhtar moo signé ci palaasu gouverneur, moo xaatim ci turu gouverneur. Xaalima Jaxate Kala doon xaadi Lat Joor moo xaatim ci turu Lat Joor ginnaaw ba ñu tegee kaaseb Lat Joor ci teewaayu Lat Joor. Boyel Mokhtar dem Ndar teg ca ñaari fan le 12 septembre mu dellu si ñu mottali la ca desoon. bañ ca tegee ñetti at nag ci 1882 fekk tubaab yi dem nañu France ba defar seeni étude waajal yoonu saxaar wi ba ñëw bëgg a tàmbali. Lat Joor ni leen du ci dal. loolee nag moo taxoon ñu wàccee Lat Joor. ba ñu ko wàccee Lat Joor dem Jolof, tubaab yi lan la ñu def, dañoo xaatibanteeg buur ba Jolof Alburi. bokk ca poñ ya ñu xaatibante mooy bul fatati sunu noon ñu ngi ci jublu Lat Joor.
jamono jooju meneen ca Yaasin Fall moo doon teeñ ci Bawol ñu xaatibanteeg moom ni ko bu Lat Joor wala bokk na ca ponk ya Lat Joor bu mu duggati Bawol danañu la jàppale danañu indi sax loolu ñu xaatibante ni ko dameel teeñ dootu am dameel léegi Kajoor lay yem teeñ Fall lay sant Bawol lay dëkk te ci sa njaboot lay doon gannaaw yow say doom gannaaw ñoom say sët ba mu xaatibante ak tubaab yi